dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di la raw. ci dégluwaat bu ndaw boo xam ne juge bi mi ngi koy dégluwaat Ndeye Khady dafa dellusiwaat ci moom juge bi laaj na Ndeye Khady Ndiaye ne ko ndax am na habitude di maase ay clients yoo xam ne xamul seen tur maanaam ndax bërëb boobu daal xëy na am na ay inconnus yoo xam ne dana fay ñëw te xamul seen tur Ndeye Khady xamal ko ne loolu mën na nekk Ndeye Khady itam aussi nee na mi ngi xam dëgg présence Ousmane Sonko ci situation viol bi ci kanamu capitaine Touré mooy gendarmerie bi nga xam ne moom moo leen doon déglu. maanaam foofa la gën a c'est vrai que ne xamoon na Ousmane Sonko bi mu fa doon ñëw ci biir salon bi dem ak dikk waaye ci mbirum viol ak tension mbir mi ngi koo xam yëg ko dëgg-dëgg ci kanamu capitaine Touré mooy jamono bi nga xam ne ci leen leen di woo dina amal enquête foofu la kon ci fàttali léegi rek nee na Adji Sarr musta wax mbirum viol ca salon ba bi mu fay génn waxu ko fa maanaam ba mu demee daal ba génn ba ñëwaat ban déposé plainte ban def seeni mbir ban dem ci capitaine Touré ci la moom di doog a yëg ay mbir viol ak xeet yu mel noonu kon Adji Sarr ba muy génn ci kër ga waxu leen dara dafa génn rek ànd ak Sidi Ahmed Mbaye dem loolu la Ndeye Khady Ndiaye xamlewaat ci biñ ko delluwaatee question bi yéen a ngi déglu FPCW xam ngeen ne panel la boo xam ne presque dizaine d'années ëpp na fukki at mi ngi dox waaye panel la boo xam ne c'est apolitique amul benn profil bu politique nii ci wàllum ëttu këru diine information la ñuy véhiculer du matin et soir biir réew mi ak bitim réew lu ànd ak éthique ak déontologie FPCW